lii kooku laaj ci Tiwaawan dana la ko wax. sama sëriñ bu guddi ma saan jot daf may bàyyi ma génn ci mbedd mi di tari alquran te dañ ko daan tere ba yàlla won ma li ñépp gënoon a ragal ci àdduna. pexe amul. fekku fi Sëriñ Babacar Si Alaaji Abdul Aziz la fi fekk mu ne gàcca ndax kat lii fekku fi Sëriñ Babacar Si te xale bi daal dafa mel ne tabarkalla kenn xamul lu ko yëgloo góor gi mu ñëw. ndax moom mbiram kenn xamul. ñi nekk ci dëkk bi yépp daf leen xam te duñu nit daf leen xam. waaw kon nag su leen nit bindee naan la booy waxtaanati bul tudd iblis ndax intellectuel yi gëmuñu ko te yàlla tudd ko ci alquran kon na may def. foog ma tudd iblis waaw bu dee xareek ma nit ma tudd ko dara la ci mën. yàlla àtte nag ca fan yële passé ma gisaat ko fekk gëj nañu gisee ci Tiwaawan maag moom ba màggee jàng alxuraan. xale yépp xam nañu loolu lu wóor la ñoom xam nañu ko ndax tabarkalla tariqa bi dafa bari njaboot yàlla nga ko dimbale bu mat sëkk. yàlla dimbale ko ma nga ca tarbiyaam yàlla dimbale ko amul sax loxo ndax bi may nuyu joxuma loxo ndax amul loxo wallahi wal quraan al azim ñoo dama la doon seet si ne ko tabarkalla maa ngi ko yërëm wante mi ngi rafet bokkul ak na mu meloon bu jëkk. mu ni ma man de dama amoon soxla boo xam ni dama bëggoon ci mbokku taalibe yi ku ma defal sarax. ma ne ko ma ne ko noo bëggee mu defe ko mu wax ma ko. ma ne ko am naa benn mbokk de sama doom bàjjen la ñu ngi ko wax Sidi Njaay ma nga nekk ca Pikine man naa ko wax mu ni ma entièrement d'accord. mu wax ko Sidi mu defal ko après mu ñëw seet si ma pour wax la ni ñoom lépp a ngi ci ñoom parce que loolu itam lu yéeme la lu yéeme la ba ci pompe yi ñuy pompe pour yoo di dee ñoom dañ lay ñaan ni parce que dafa leen di lor te comme mënuñu jóge ci xadara bi ndax taalibi lañ ci dafa leen di lor te ñoom am nañu seen pexe bu ñu empêché pour mu def dara kon nag nañ leen bàyyi ñoom ñu def seen pexe te ñun ñu bañ leen pompati rek man loolu laa ci xam. parce que am nañu pexe man loolu laa ci xam laa jël ku la neex depuis ñu wax ma ko léegi ñemeetuma pompe ñemeetuma ko pour wax la ni ñu ngi fii taalibe jàmbur lañu waaw ñu ngi fii taalibe jàmbur lañu jazallahu rabbu nnaasi xayra jazaa'ihi ka ko doon wax kan la ka ko doon wax ci diggu guddi kan la jazallahu rabbu nnaasi xayra jazaa'ihi rafiqayni qaala xaymatay ummi maabadi mu ngi ci téere yi ka ko doon wax du nit te nu ngi koy tari ba léegi te ka ko doon wax du nit est-ce que jàngu leen sóoratul jinn waaw
kon nag nga ne intellectuel nga rek doo ko gëm bu ko waxati parce que intellectuel yi gëmuñu ko. yan intellectuel ñoo ko gëmul wax ma leen parce que lu alquran tudd mënuñu ko ñàkk gëm ba tax na kon nag di bàyyi xel ci njàng mi li ci am njëriñ nga jël ko waaye li ci amul njëriñ rek nga wattu ko parce que li xew léegi kenn xamu ko li ñuy bind ci téere kenn xamul na mu toll waaye itam du tax lu téere wax nu gëm ko bu fekkee jaarul yoon du nu ko gëm loolu rek mooy li ci nekk bind bu jaarul yoon du nu ko gëm loolu mooy li ci nekk tabarkane lu ci jaar yoon nag nu gëm ko kooku noonu rek la sunu borom lu mu tudd ci alquran rek am na loolu am na tabarkalla yàlla xam na ko ba tax na rek njàng mi daal nu ngi ci waaye itam nag du tax li nu war a gëm du fokk nu gëm ko mënul ñàkk ختم القرآن